émission KM Show tous les samedis à partir de 22h ba 22h45 yaakaar naa tey gars yaa ngi xaar te dama ñëw ci beneen facette ci yeneen façon ci yeneen yëf avant tout maa ngi nuyu DG bu baax a baax di ko nuyu di ko siyaare bu wér di nuyu sama ñaari cerveau yi Samba Sène ak Alimbo maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di nuyu diaspora bi di leen ñaanal gudd fan wér gi yaram di leen siyaare di leen jóge bu baax a baax a baax di leen wax ne ñëwati nañ ci suñu émission KM Show ñu ne fan lay amee ñu ne fii ci Kër Massar FM te lañ koy defee tey gars yi maa ci doon ànd ak Pañaw waaye tey jii ne Pañaw ñëwul mais am naa ci invité boo xamante ne nii kenn dootu ko présenté kenn ñu gën koo xam ci kan Sew Yel ma bàyyi ko mu nuyoo ñu daal di démarrer émission bi Sew ma bàyyi la nga nuyoo ak askan wi. jërëjëf Mbaye. maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax. di la nuyu. aussi di kontaan bu baax a baax a baax ci invitation bi. aussi di rafetlu émission KM Show. KM Show vraiment ñu ngi koy suivre. aussi di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. ku nekk fa nga nekk rek ñu ngi naan la jàpp loxo di la nuyu naan la salaamaaleykum. waaw Sew Yel. waa tey fi may njëkk dugg ak yow dégg naa artiste bu mag nga. yaa ngi may nëbbu sa bopp nag mais gëstu naa loolu ba xam ko. déet waaye. waaw dégg naa loolu. ñun ñu ndaw lañ rek. xam nga man bàyyi pexe moom. damaa bëri pexe te fu ma neex laay dugg. Mbadou. te fépp fu ma dugg fu nekk bala ma faa génn rek. la ma fa bëgg a jële dinaa ko fa jëlee. loolu am na. waaw ma dégg na ñu ne yow artiste bu mag a mag a mag a mag nga fii ci Kër Massar. ma lay laaj ne la yow foo laaxatu woon. waaw ñu ngi fii. parce que ñun d'abord. damay nuyu waa Kër Massar yëpp. parce que ñun bu loolu lépp jàll ñun doomu Kër Massar lañu. waaw Kër Massar lañuy tiitaroo. lépp lu ñu am ak lu ñu mën Kër Massar lañ ko amee. du dëgg. waaw artiste bu mag la nag waaw ñun comme ñu artiste lañ comme yeneen artistes yi rek. waaw ñu ngi fii di bay suñu waar. nekk fii Kër Massar. aar ñor ñu bëgg ko nag. waaw ñu ci bay waar. waa léegi man dama gis ne Kër Massar yéen donc yéen a fi nekk benn compagnie mais ci compagnie bi man damaa gis ne daal yéen boo leen génnee tey bala ngaa ne génne waat dara day yàggaay boo xamante ne nii daal man ma bëggoon a xam lan moo tax quoi. waaw xam nga Olof Njaay dafa am lu mu wax. dañuy yàkkamti. yàqate. dégg nga baat boobu. maa bu baax. yàkkamti yàqate. waaw parce que nit ki. parce que ñi lay seetaan. ay doomu aadama lañ. waaw te yaakaar na nit ki. boo nee man artiste laa rek. maanaam yow dañuy séntu ci lu bari. waaw ci sensibilisation. kon yow lépp loo war a génnee dafa war di jàngale. ñun yàqamtiwuñu. parce que li ñu yor xam nañ lu mu doon. moo tax ñun yàqamtiwuñu dara te parce que dañuy bëgg. bu ñu génnee benn mbir. nit ñi ni gongo. mais vrai que ñëpp mënuñoo wax ni gongo mais bëgg nañ tey bu ñu génnee benn affaire. da ngay togg ba mu ñor parce que togg tamit baax na booy togg benn affaire nga togg ko ba mu ñor. bu soog kaa yàqal nit ñi. moom moo tax ñu suñu mbir yi yàqamti wuñ ko. waaw mais man. boo nee yàqamti wuñu dara. tey nit ñi toog di leen bëggee. soxla ngeen génnee dara. mais war ngeen a mën a génne dara teg ci taabal ji wala moyens yi dafay nekkul wala da ngeen a yorul xaalis wala da ngeen a amul ku leen jàppale. voilà lan mooy problème bi. waaw mais loolu Mbaye c'est vrai. parce que am na yenn yoo xam ni. production. ku ko wax jàppale. ak lu mu mënti doon même spectacle tey boo ko doon def sax. da ngay bëgg ñu la jàppale. parce que dafa am loo xam ne moom lay àndal. du dëgg mais ci côté jàppale. dafa néew. dafa néew. waaw néew na trop. mais wax bii ma dégg étrange na de man dégg naa man for naa ci wéewu bëy. ñu ne yéen maire recevoir na leen mairie bii. ban maire bu ancien bi wala. bii nii toog bii bu bees bii toog recevoir na leen. recevoir na leen laaj leen projet ngeen teg projet bi ci loxoom man bàyyi pexe kay maa wax loolu te lii ma wax nii fa ma ko jële lu leer laa fa jële. te ba mu ñu kiiwee jox nañu. man kay nee nan ma moom ba mu leen recevoir jox na leen xaalis bu doy waar man damaa xamul nag da leen a jox ngeen lekk.
wala da leen a jox ngeen doxalee ko neneen mais moom nee na jox na leen. non xam nga ñun dafa am benn mbooloo bu ñu jiite. waaw te tey boo waxee loolu ñoom ñu dégg loolu. waaw xëy na amaana mën nañ gis ni carrément dañ noo jox affaire yi mu demee côté te am na kenn jarul ma fenn ci àdduna. du dëgg joxuñu leen. jox wax nañ ñu mais joxuñu. laay wuy ma da koy seetaan de. dama ni man je pèse bien mes mots dama ni. wax nañ ñu mais joxuñu xam nga wax ak jox du benn. non defal ndànk yéen da ngeen a am lu artiste yëpp di wër te kenn amu ko yéen doo nga ko am. yéen lu toll ni maire Kër Massar recevoir lu toll ni compagnie naataange fii ci Kër Massar ngeen toog ngi mu laaj leen projet ngeen yëkkati projet Jokalante sax dégg naa yamul ak yéen ci projet kese. am na jour boobu am na ñetti festival yu tegloo yoo leen den préparé dafa financé festival yi ba pare pour ngeen man caa dem. après nag mu door leen a laaj projet bi ne leen jox leen ma projet bi après man maa koy financé. Mbaye ma wax la tey benn affaire. waaye bàyyi ma waaye. est-ce que xam nga ni ñun ñooy seul groupe boo xam ne muy nekk fii Kër Massar waaw di représenter ci dëkk boo xalaat nag ci Sénégal. yéen ñii dañ fay représenter Kër Massar. gis nga spectacle boobu nga doon wax noonu festival boobu nga doon wax noonu. waaw ñun ban fay dem avant ñoo dem ñun ñoo gisee maire. man kay kon li ma la wax ñëw na. c'est vrai. waaw gis nañ ak maire. waaw yaa ngi dégg. mu jox leen. non Mbaye bàyyi joxuñu. waaye yow. non joxuñu xoolal joxuñu. sew déglul. man li ma lay wax. yaa ngi di ko confirmer weddi woo ko. recevoir na leen ngeen toog laay van yaa yéen ak moom. bàyyi ma yeggali. waaw yeggali. dama ni moom. waaw. toog nañ bureau. waaw mais moom. waaw daf ñu wax mais joxuñu. spectacle bi festival boobu noonu lañ ci demee ba ñun ak moom ba léegi ba jonn yàlla may wax ak yow nii tegoo ak ñun loxo. non defal ñetti festival mënoo leen koo tegle di ko dem. autorités yi nekk fii Kër Massar war leen a jàppale man bàyyi pexe ma xam ci dara. yaa ngi may dégg bu baax a baax. kon tey jii boo toogee fii tey. di ma gëmloo naan man non dem na ñetti festival yoo xam ne loxoom dugg ci recevoir nañu mais joxuñu non. Mbaye boo bëggee dégg-dëgg. waaw sunu maire bii fi nekk nii. waaw à l'heure actuelle may wax ak yow. waaw defarul groupe naataange dara. man maa ko wax man defaluñu dara. ñeme nga li ngay wax. waaw dama kaa teg fu leer rek. xam nga lu may bañ. waaw mu seetaan émission bi. woowaat la fa mu la woowee woon. nga toog di weddi naan ko non c'est-à-dire c'est que xam nga rek caméra ya tàkk may neexal waxtaan loolu laay bañ. loolu yàlla na am. man loolu yàlla na am. bu amee ñeme nga ko. waaw. kon maire ñoo ko gisandoo. yàlla na am. convoqué waa naataange parce que man nee naa leen jox nga leen. ñoom nee nañ joxoo leen. te festival yi nga waxoon di nga leen ko financé nee nañ ñoom gisuñu dara damaa xamul nag. da nga leen a jox. ñu bañ a siiwal. wala daa am fu mu jaar wala ëgsi si ñoom tag kon loot na leer léegi bu fii lay xewe ci KM Show KM Info doon émission boo xamante ne ni émission bu bees tax la waaw ñu ànd ceeg ay jeunes talent yoo xamante ne ni tey man maa koy def man bàyyi pexe ak sama xarit sama doomu ndey Pa ñaaw moom heure bi dafa fi daan fekk mu toog mais xëy na tey dafa am ay gàllankoor mais dama la ne sew yar man bàyyi pexe tey lii ma dégg doon na étrange trop sama kanam man de xam nga man yow xamee loo ma ci caaxaan dëgg la te bu dëgg jeexee rek caaxaan des dëgg des man awma benn njëriñ di wax loo xam ne nekkul ci man te yaakaar naa compagnie naataange yaakaar naa lépp loo xam ne dox na ko man boo geesoo sama ginnaaw boo geesoo si ginnaaw danga may gis boo geesoo seen ginnaaw dañ lay gis dañ may gis kon yéen bu fekkee boo leen dee dem ay festival yéenay demal seen bopp yéenay débrouiller léegi yéen seeni répétition seeni spectacle tey boo leen ko bëggee def te benn autorité jàppale wu leen yéen nan lay demee ci yéen metti trop comme nan lay metti gis nga ñun pour wax la
ñu xam nga fu nii est-ce que xam nga ni ñun xam nga ban fan la ñuy répété ñun xam nga. yéen waaw. yéen dégg naa jox nañ leen dégg naa maire jox na leen saalu maire yi boobu pour ngeen fay répété te tana dégg naa nag boo leen di répété foofu ay ventilo yu baax lañ leen tegal waaw ngeen di répété. mbay ñun ci école la ñuy répété. déggumu école. école. maa ngi ciy profité sax. di gërëm directeur bu Massar Gueye. ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. ndax lan. ndaxte mbay ñu dañ doon wër fu ñu répété fu ñu defee suñu activité dañ ko doon wër. waaw ñu nekk doomu Kër Massar di représenté Kër Massar fu ne. même maire bu ñu xamul woon sax ma wax mais mu ñu maire dañoo xam. dañuy wër ba daj ci ba dugg biir Massar Gueye. ñu wax suñu yitte directeur ñu wax ko li nga xam ne mooy suñu problème mais mu nangu ñu ko jox ñu fa benn classe. fa lañ répété def Massar Gueye ngeen di répété. Massar Gueye la ñuy répété. yéen léegi yéen ak nawet bii nii yéen nan ngeen di répété Massar Gueye. mais commencement bi dañ doon répété ci cours bi ci cours bi lañ doon répété yaa ngi dégg bu taw ñëwee yaa ngi dégg ñu daw leru toog ba affaire yi sewet ñu kii mais xam naa directeur dañu gis finalement mu yërëm ñu moom moo tax mu ni comme demee na nii tey yéen tamit gis na ni carrément ñun li ñuy def ni dañ ko bëgg mu ni dañuy def xam nga li ñuy def jox ñu benn clé dama leen ubbi benn classe foofu lañ jox ñu fay ñëw di fa defee activité muy chaque mercredi ak kii vendredi. mercredi ak vendredi 2 jours yooyu lañ jox te ñun dañ doon répéter tous les jours waaw mais bu gisee loolu noonu parce que des fois dañuy dem sax fekk xale yi wàcc gun dañuy obligé xaar leen ba pare ñu soog a dugg. mais man pourtant man damay gis autorité Kër Massar yi mais ñu di ay artistes di leen gërëm di leen tagg di leen remercier diw defal na ma nangam diw defal na ma nangam ñu ngi gërëm diw dëkk Kër Massar bi ñu xewlee nangam dugal na ci loxoom def na ci lii ak lii tey doomu Kër Massar toog di représenter Kër Massar partout yéen ngeen ne benn autorité defulu leen dara biir Kër Massar yéen. ñoom danoo déggul xam naa bay sa weewu tànk ñoom dégguñu ko parce que nit ki booy wàllu yàlla si dëkk tëggul. waaw loolu olof a ko wax. te dama bëgg nga xam mbay ñun li ñuy def nii nekkul dañ ci jékk riir nii rek dem ko ñun li ñuy def dañ ko xam man ko jàng ko. kon théâtre dañ koy jàng. loolu beneen monde la. mais loolu bareetul de léegi. loolu beneen monde la. léegi dafa mel ni. léegi man li ma gis boobu. xale bu toog seen koñ di saagantee ndey rek. ñu ne ko demal defi théâtre bu yi booy yaa ngi toj demal defi théâtre léegi presque boo xoolee koñ boo dugg rek am na ñu fay camlangal di créer benn groupe. nga dañu ne ay artistes la ñu. commencé woo ay maison de production. commencé def tournage mais damay jékki-jékki waat rek ñu ne non arrêté na lan moo waral loolu. xamuñu ko. xam nga mbir boo ci dugg. tey suñu borom balaa nga ko jaamu daf ni foog nga xam ba pare nga soog maa jaamu. du dëgg. li ñu nekk def nii lu ñuy jàng la. te lu wér la. waaw théâtre da nga koy jàng. waaw théâtre. boo ko jàngul doo ko def. kon daal par force. képp koo xamante ni bëgg nga doon artiste comédien moom da nga war a jàng théâtre boo ko jàngul doo ko mën. non non. man mën naa ci wax tuuti sax. ndaxte man y a des temps. doon naa def théâtre man. di répéter côté unité 9. mais dama lay jox benn anecdote nag. sa waaye daj naa fa loo xamante ne nii maara day taal. dir waay. yaa teet. man daal répété nañu. ba pare. dama faa amoon na coro nag. léegi bi ñu répété pare mu invité ma tiens ne ma tey doo ñibbi dañuy warga. ma toog ñuy naan ataay galayaabe bi neex ma toog. bi ma ko laajee ban heure a jot. xam nga ñun bu ñu daan pare répétition dañuy pare ay presque 20 heures. ma wàcc rek dugg rek jataay ba neex ma prononcé. man daal falaa ne ba laaj ko heure mu ne ma instant bi dañu ngi ci 2 heures. ma ne ko nga ne. waaye xabaabal nga de. 2 heures di lan mu ne ma di matin ma ne ko xoolal ba suba mais nag am na boo yóbbaa dool la nag. ma ne ñëw la kan
ma ne la koy seeti ba 10h jot mbaa 11h. tàggool bi mu nee ma 2h. ma ne ko baal ma ñibbi. man bi ma gungee ba seen buntu kër li ma xamal ne wàññeeku ne damaa jékki-jékki dégg ñu frappé porte bi. ma xool sama kanam mu lëndëm kuruus. ma xoolaat sama derrière mu lëndëm kuruus. ma ne fii nag yàlla doo nga fi sës. te am naa kersay duggaat ci biir ne ko dama fee ragal. kooku defet la. man naa ma tànka yi. lan. man naa ma tànka yi. daw. déedéet di dox tenkam man daal naka laay dox ba romb groupe xale yu góor. man damaa dox tuuti rek. sentir na ñoom topp nañ ma. topp man a gis ñu toll noo xamante ne nii moom ba leen yàlla bind moom da leen a bind nu mu leen neexee. bi tey dina métti de. ma yokk jéego yi booy yokk jéego yi. ma calculer distance bi may ñibbi sori na lool. maanaam mag du daw. ndaxte bu ma dee daw. ci heure boobu. man naa daje ñuy wër a sàcc yam ci man. mara day taari. kaa bi day gën a critique. ma yokk jéego yi booy yekku jéego yi ma gën a waaxu. ni ma waaxoo. booy yaakaar damay daw booy waaxu. jub si la. te booy ñoo man leer na ma ne ñoo ma gën a nekk en forme. booy gën a waaxu gën maa jege ma cukki yëf yi mag ma cukki bi ma cukki booy yokk seen i tànk ñoom it. ma ne gees seen booy gën maa jege ma jàdd ci gardien yi toog. am na gardien yi garde foo ci bitig bi rek ma jàdd toog. booy tamit mënatuñu aussi ñu toog ni jàkkaarloog man. nga toog ci gardien yow. gardien yi ne ma ah ça va naka ma leen sant yàlla rek. ñu ne ma mbaa jàmm ma leen jàmm ngay amul xam nga ne moom bu ma jàddee ci yéen ba doon ba teg sama bopp ab gardien xam ngeen ne jàmm amul. ma ne gis nga ñee toog ne man la ñuy topp. mu ne ma sa waay déedéet mais sax ñu laa topp ma ne ko man la ñuy topp sa waay. mu ne ma léegi nag ma ne ko xanaa kay toog fii ba fajar jot rek ma ànd ak yi. ñibbi toog fan ma ne ma non ñun fajar du ñu fi fekk. fekk ba ma fay jógee. bàyyi woon naa ko sama waaju ba dolla ju ñuy wax Moussa. moom it daa géré ji woon man it ma géré ji. yéen a àndoon yéen ñaar. waa moom fi ñu ko jàpp baax mu tayle ma. bi ma nee ko maa ngi ñibbi au lieu que mu am xelam ne ma nan dem. kon kooku moo ko dalaa saraxe. jiitu ma. léegi ma demee ba ci gardien yi toog. ak heure bi ma gardien yi wax ci la ñuy ñibbi. ma xam ne heure boobu du ma arrangé. ma woote sama gaale. moo tax rakki mbër a baax damaa woote gaale ñu ne ma loo xew ma leen boo leen yeexee ñu tàggee ma leen de compagnie bi toog fii moom xam naa jéggi naa jéego. mooy saam nañ ma. paa bi na ma léegi nag ma ne ko au secours kay tax may woote jarul laaj léegi nag. paa bi na ma toogal tuuti Ousseynou ngi ñëw jël si. sa papa. waaye moo ma ko wax. saa ma teg la samay tànk màggaar yi. man daal damaa jékki-jékki seen boy bi di ñaadam. di diri jaaseem di ñëw. ànd ak rakk ji ci wet. ma commencé xugaliku nag. cam daal ne nii gardien yi ne ma sawaay sawar nga de ma ne xam naa yooyu moom dama leen fii far bàyyi rek. dem ci booy bi dafa ñëw ma dugal. maa ko doo dem naa man sa grand frère laa ma waaw jugal dem waay yow nag booy doxaane ba ragal da ngay teel a ñibbi. booy escorté ma nekk seen diggante ndeysaan mel ni bulet rus naa booy yaa ngi may yàq loo xamante ni man bu ma sañoon sax dul ñëw gannaaw nag lii baaxul booy doxaane nag bay guddee nii nga ñibbi lii buñ la rayee fii nii lan ngay wax. sori baaxul non Moussa laa àndaloon. Moussa moom moo la tayle. ñu ne ma bu ëllëgee nag lii bu mu la dalati bu la dalatee ñun fii lañ lay bàyyi. may leen d'accord. lu ko dara jaral. maag booy ba ci paabe. mu nuyu ko ne ko père yaa ngi toog romb ko man ma kay mën a koo dem yow foo jógee ma ne ko fi ma jógee moom jarul laaj bàyyi ma ñibbi rek tëddi rek mu ne ma nit day am jom nit day am gàcce yow deewoo ci liggéey deewoo ci dara tey boo deewoon ci agression loolu lu ko ko def day taxawaalu loolu bu mu la ko jaralati histoire la bu dul fay ñàkk nga fayda ñàkk nga gàcce jour boobu laa mujjee guddee répétition jour boobu la ma jigéen géej a tëj ba 2 heures. ma teg nga si bàyyi waale nga Moussa. Moussa banaa ko.
Moussa bàyyi naa ko moom ba àndante moom rek am ko fu ma fekk na baab ma bëgg maa yóbbu ma ne ko mënumaa dem lankal mënumaa dem lankal mais moom it la ko fa dal xëy na bis dina ñëw ma woo ko fii mu toog wax la ko fa dal jubul de mbaalu saay la daa dëgg de anecdote boobu moom man maa ko dund man waaw man mii Baye Pexe di la wax ne aar dafa bëri ay gàllankoor yoo xamante ne nii tey yaa ngi muñ lu bari loo xamante ne nii tey autorités yi war nañ see teg bëtaan mais yéen waa naataange vraiment war nañ leen a jàppale mais nag yow yaa ngi nag jàpp gis nga émission bi nii lay demee saa su ne waaw da ngay def émission jan lay jottali da ngay def émission ba ci yàgg kaas yi daw naanal lii neex na de xanaa xamoo ne DG convoqué woon na ma fii semaine passée mooy jouru màggal gi DG li muy convoqué baaxul saay man daa maa julli timis ba pare heureusement julli naa geewe soonu nii sama néeg nii di seetaan télé sama téléphone sonné ma xool muy numéro saay lu may woowee heure bii ma ne naa wuyu ma décorosé wuyu allo DG waaw mu ne ma nii foo ne ma ne ko fan laa ne heure bii fudul kër ga mu ne ma defoo dara ma ne ko defuma dara dama tëdd nii mu ne ma ñëwal léegi télé ba maa ngi lay xaar ma ne awaa def émission 3 jours nu dàq la xanaa ma li ma def daa baax voilà may génn maire bi ne ma foo jëm ma ne ko ëpp naa expliqué bàyyi ma dem rek daanaa la tàggu émission mais tey jii moom yaakaar naa moom licencié laay jëli tey mu ne ma ëpp naa dem ma ne ko lii nii ñu ma woowe nii ak heure bi baaxul heure bii baaxul te heure bii heure émission passé na waay ma ñëw mu ne ma toogal ma toog li ma toog yëpp gaa yaa ngi waxtaan ak man fu ne wax di fa jóge mais man ci xottu leen laa toog waaw boobu sa xel yëpp a ngi fi waaw et puis bi ma ñëwee ni ma gisee gaa yëpp def 16 ans waaw ma ne mën na de ñi ñëw bu dee mën nañu xaar na ko joo sa morom ma saaj xam naa bu ñu baree moom damay daal di jaru may tàggoo naa ñibbi rek direct waa ma toog des fois mu romb ma ne ma alors yaa ngi toog ma ne ko jarul wax maa ngi toog kay xam nga ne toog naa bu jàpp maa ngi toog te xanaa xamoo ñu war laa wax dara te waxuñu la loolu jar na saa mil bu nekk ma fomp sama yére def nii dangay ñàkk kaw dangay ñàkk fomp toogaat mu toog rek xaw moom xanaa nag mais caractère gee bari nag nga bu reetaanul nii da ngay yaakaar dalaa mer ma toog rek des fois ma catal ko bët bu ma xoolee ma def nii xool télé seetaan rek amu jël sama loos bi de fixé ko benn bërëb mu jékki-jékki ne ma nii toogaay bi yàgg na de mbaa duñ la soññ ma ne ko man ngay kenn soññ ma man ngay fi ma sama xel bi mu ngi ci yow yaa ma soññ fi mu ne yow de laa dégg ma toog mu jékki-jékki envoyé ñetti nit ne leen dem leen jëli ma ne waa jëli dañ laa soxla kaay toog ma ñëw mu ne ma dem leen jëli man waaye ci nag kaay te bu ma libéré man dem naa sax ba xalaat te ma fël buntu bi rek daw la xalaat naa ko de man daa maa toog ba mu yàgg daal saay booli commencé mbëkkante ci waañ wi xëy na booli dañ da koo tibbal pour mu yóbbu ko ma jékki-jékki gis benn soxna soo xamante ne ni fii lay defee émission jonge waaw kaay jonge waaw kaay jonge am na ko ko fay def waaw war nga ma boole ma ñu invité mu si yow loo xam ci jonge yow lu soyoon si jonge lan kon yow la ci kon yow xamoo góor da war a jonge xamoo loolu yow góor waaw jonge moom jigéen la nga ne jigéen doo nga war a jonge baax na góor looy jonge ñaar ñëpp war a jonge xamoo loolu baax na léegi ma toog ndaw si dugg si ça va na ngeen def ma ba léegi sama fay dafa taayal ma ko ça va yaa ngi toog ma ne ko waaye yow man nag la loo tax ku ñëw fekkoo ma toog ma yaa ngi toog da nga naan ma kay nag ñibbee góor mais toog moom dama koo def yàgg nga ko def ma jékki-jékki DG jug génn pour man sax day communiquer wala Moussa ma ne man sax dem naa ba xalaat ma ne man Moussa Diouf nii est-ce que jaaw ak si jaxase wu ma ak DG moom dafa bëri wax day wax ba jaxase la ma jékki-jékki daal awa rasul daal ne bisimilah bisimilah wax ju neex la de waaw saay man bi ma jógee ba tiim booli
ba ma juddoo ba tey keroog laay doole tiim bool yu ni mel ginaar yu banku lànk bañ ku leen binkar ñi man barke Rasulullah xoolal yow lii leen naan poulet pané poulet pané keroog pané wu na man bi Awa Rasul ne bismillah te gis naa ci ay xeetu décoration yoo xam ne damay lekk ba mu yàgg gi nga dank bee ngay séen ne ay concombre la concombre yaa nga ne mbay te sa woo ma ci lii addi doo fitna lañ ma convoqué déggoo ma looy def dara ñëwal wiisim waaw kooku da ngay ñëw si ko na doo léegi bu ma la woowoon ñëw ñu dàq ma sa kanam léegi fu ma jëm mais chaque jour la di waxuma la ko mi ngi nee taxo la gis nga boo cuqatee ndaw su mën a bernde nag daan na ma ni jëlal kii ma ne ko lii la mu daan ne ma lii nii kii la firit bi la ma ne ko firit mu ne waaw mën a ni am na ay concombre nag dégg nga jëlaalee ci concombre ji man damay bu ma sëqee damay santi ni sama loxo bi nagame billaay mu ne ma baal ma tegal leen de ma ne ko walla boo ma tegalee ma jug ndaxte dikkee dama surprise yoo xam ne lekk yooyu na ñoo dàq ma ni lekk yooyu ñoo dàq ma pare na DG ne ma xoolal lii nag saa su ne su ma la woowatee rek xamal ne lii laa lay doy dimbali ma nag yow tamit heure bu la DG woowee oo ma non bokkoo ci liggéeyi woo ci télé bi loolu du ma la mën a woo man maa comprendre kon ñi liggéey télé bi waaw ñun ñoo war a lekk lii waaw ñun lañ woo dañu doon bernde jour boobu taraanga la kon de buñ paree moom buñ paree gise ma ak DG man am naa benn émission ma fa war a mën a def kan si man kon ndax ginaar non du ndax yàlla nga fi ñëw émission nag bi des fois nag Moussa Diouf dafay tibb ay lii de ay kii nu mu tudd yooyu ngay lekk boo paree naan sa biir bi nekk ket mel ni lu la tiim yooyu waaye dañ koy defaree gerte déedéet waaye waaye loolu da mbaxalu Saalum Moussa Saalum rek su mënee ni man dem naa ba ko yéen est-ce que seen waa kër yéen bayo ñu gerte wal ko ba mu nooy sax ngoon rek ñu def seen mbaxalu Saalum moo tax Moussa boo ko xoolee dafa nuru Saalum billaahi mais gis nga keroog bi may ñibbi sëriñ bu duun laa yóbbaale fii def naa fi 3 canettes fii ma def fi 3 canettes téye ci sama loxo butéel Evian yi bi ma ñibbee joxe naa sëriñ ba joxe waale ñi nelaw pour bu ñu yeewoo man cee utiliser wu pour ma wax la ne la KM Show nii lay demee macha allah waaw te loolu lépp boo gisee nag li ko jur mooy KM Info KM Info nag ñu jàmbaar a fi ne ñu jàmbaar ñoo xamante ni ay xale yu am jom gis naa loolu pare nag pour liggéey parce que li manqué Kër Massar moom lañu fi indi non ñoom dañ lay may opportunité bu bari voilà tey ji lépp loo xamante ne nii tey ji yor nga ko ci loo xam ne lu war a feeñ la boo ñëwee fii ñoom no problème mais kon damay woo autorités yi Kër Massar yi nañ ñëw jàpp ci di leen wax du ma ko taaye di ko wax nag parce que dama ne peccum liir bu neexee yaay jaa tee ca mbagg ya loolu leer na kon nag autorités yi ñëw jàpp ci émission bi jàpp ci KM Info parce que aussi tamit dafa jaadu ay xale fu ñu daje di liggéey yoon la nit ñi teg leen loxo dafa jaadu man maa ngi ciy woo ñëpp parce que dox bi metti na Moussa des fois mu romb la poussière mel ni ku jóge tool Moussa Diouf dàll yi muy sol di ma romb sax day mel ni zooke yooyu Moussa foo jógee mu ne ma rapportage la xaw ma rapportage lañ koy xaw ma ne ko Moussa ndeysaan bëgg gaa yi bëgg rek ma ne ko dina ma sa jeex ndeysaan dina ma sa jeex booy dox say tànk muy poussière bu yàggee nga gaare oto mbaa nga gaare moto loolu daf ciy am loolu moom baax mais buñ jógee foofu damay ñëwaat ci yow ma ne tey naka ngeen mën a di dundee aar Kër Massar ni yàlla may daraja nekk fi yéen ngeen di sonn sànq yaa ngi may wax nga ne ma ci école ngeen di répétition école lan moo tax yéen artistes yi yéen est-ce que du yéen a yombal seen bopp tellement que ba lu nit jóg teg leen ko yéen loolu moom parce que ñun moom wax dëgg fa neex yàlla lépp loo xam ni suñu liggéey laaj na ko ñun ñu ngi koy def mais cadre yombal suñu liggéey pour lan parce que ñun xam nañ li ñu yor non xam ngeen li ngeen yor
mais li ngeen war a laaj doo leen ko laaj. comme yéen comme comprendre ma quoi. xaaral rek bu nit dee def tànn béer woo leen ngeen ñëw la ngeen war a jaay ngeen versé ko fa bu ne hóob ngeen fecc ba ne saay ñu ne leen neex na ngeen ñibbi suba bu leen politicien bi soxlaa buux leen benn 1000 francs wala benn junni ngeen ñëw décorer ko bésam ba mu rafet ngeen dem ñibbi mooy leen booy li ngeen def neex na macha allah suba ngeen soxla leen ñu lànk ngeen toog di ko jooytu fekk yéen a ko yóbbee seen bopp est-ce que du leen di wax na ude nu mu la gisee noonu la lay ëwale. non ñun nag doxewuñ noonu. boo leen doxewul noonu nan ngeen di doxee. parce que ñun mbay ñun fu nu dem rek dañ ñu fa woo. yéen waaw. mais buñ leen fa woowee dinañ leen fay. ah mais bien sûr. ah kon kay yéen a ngi gis seen bopp. non gis suñu bopp boo de mais ñu ngi si sant yàlla bu baax. mais yéen xam nga en général compagnie yi ma gis yëpp ñi jiitu dong ñooy lekk xaalis bi mais ñi leen topp duñu gis tous. non bii doxewul noonu. compagnie yu bari di tas looloo ko tas. non bii doxewul noonu. te bii ñun wax dëgg fa neex yàlla day am ñun nekkal te xam nga lan moo gën a neex ci ànd mooy ànd ak ñoo xam ni déggal na la du dëgg ñun foofu amul kenn kuy génn man maay directeur artistique bu naataange. waaw mais tey képp kuy génn artiste sax boo ko soxlaa ci compagnie bi balaa moo génn lu mu néew transport da nga ko koy jox. waaw ay transport yooyu bàyyi fa nit ñi yéen a ngi ay transport ngeen di laaj buñ leen joxee transport suba ngeen bëgg a toogaan ne noo gars yi defaloon ñu dara balaa ñoo liggéey lii dañuy sonn est-ce que du yéen ay lekk xaalis ba pare toog fi di rey nit ñi. xam nga liggéey la. man tey dafa mel ni yow nga ñëw. ni ma Sawyel man dama bëgg benn prestation. boo xam ne dama bëgg a def mais boobaa dañuy wax. dañuy waxtaan ba jiboo bu ñu waxtaanee ba jiboo mais ñu ñëw liggéey la li leen liggéey. li nga warloo ak ñun nga def ko mais bokkul ak koo xam ne tey dafa ñëw pour dimbali compagnie bi. waaw non loolu leneen la du benn. yéen théâtre kese ngeen di def. théâtre kese ngeen di def yéen. ñun théâtre la ñuy def waaw. théâtre tout court. tout court comme. amul fecc amul way amul dara. non théâtre moom boo ko waxee dafa composé yooyu yëpp. waaw. yow mën nga fecc yow. ba xam mën naa fecc. waaw. tey bu ma jékki-jékki woon ni la may ma benn yow non loo may ma jékki-jékki woon ni la may ma benn yow lan ngay def quoi. jékki-jékki leen ne la génnal fu la neex yow loo may pour lan. waaw comme ma jékki-jékki leen ne la comme ku sa taas ba taas gin yooyu noonu. waaw nga may ma ci benn quoi boo xamante ne leer na la ne yow tey bu ñu la bettoon de ne la óob rek nga nekk ci boo may yow. jàppal gaaw. ma jàpp gaam comme nan laa lay jàppalee gaam. jaar nga Dakar jaar Kees jaar Casablanca ak Korosma Diamniadio am na lu fay jaay tey ma wax la ko am ngoor te gore liggéey weer de amul lu la faye janna waa nopp tali moo gaayee camala lang ngacc gin caabara hoo ba karaajo hoo. waaw yow dëkk yi nga lim yëpp na jaar nga fa kay kon am ngeen xaalis. yow ñu ngi sant yàlla. yaa nga lim. waaw. jaar Dakar jaar Thiès ak ay Casablanca yooyu yëpp kon jaar ngeen fa kay kon yéen am ngeen xaalis. ñu ngi sant yàlla rek. yes saay waaye njub la nga ngi bëgg a dugg de. comme yéen gis nga. artistes yi. yoon la ngeen defaraat seen toogaay nag. comme waaw parce que gis nga métier mi. milieu bi nii artistes yaa ngi ciy tukki de. partout di ci dem fu ne. te yéen yàgg ngeen de. yéen seen compagnie bi yàggul. waaw. kenn mas na see tukki ci yéen. déedéet. te ñu ngi leen di woo ay prestation yu dul bi. waaw xëy na dafa ñëwagul rek. waaw non xam nga dara pour mu ñëw na da ngay doxe lu koy indi. mais ñu ngi ci mais xanaa doo dem jàpp ci force nit ñi pour ni leen carrément da ñuy yóbbu da ngeen ñëw jël ñu force yóbbu ñu. non est-ce que tey yéen a ngi tëju di def ay création yu doy waar yoo xamante ne nii yii nii tey bu ko nit ñi seetaanee man ngeen cee jógee ñu signé leen ay contrat ngeen di tukki waaw wala de. bari na. mais am nañ fi benn pièce boo xam ne buy wax ci taaxuraan. tout récemment xam nga ñun dañu am chaque le 3 décembre dañuy def benn événement bu mag. chaque 3 décembre. waaw fii ci Kër Moussa. wax yéen. 3 décembre boobu yéen.
fan ngeen koy organiser yéen. 3 décembre ni ngi koy organiser terminus. terminus ba. terminus 11 bi. waaw terminus 11 bi ay car a fay gaar. très bien mooy sànq li ma la doon wax yow yaa ko waxal sa bopp. waaw yaa ni terminus. waaw ay car ñoo fay taxaw. waaw terminus ku ko dégg xam nga ni carrément. 61 yi dégg naa fa lay taxaw. 227 fa lay taxaw. ku liggéey ba wàcc car oto yu ndaw yi fa lay taxaw. foofu nan la mën a amee espace boo leen fa defee boo leen fa bëggee def programme. très bien te tey est-ce que xam nga ni ñun bu nu amoon espace bi nga xam ni tey bu nu bëggee def suñu spectacle. waaw tey dañ ko fay yóbbu def ko fa tey duñ ñëw foofu. da nga bëgg a wax ne Kër Massar ba mu daj amoo leen foo leen defee spectacle. man boog gisuma ko. fii nii. non man gisuma ko. mais est-ce que sol ngeen seen daal dem wax ak maire ne ko ñun kat ñun artistes yi ñoo dajaloo tey bëgg a def benn bëgg nga defaral ñu salle boo xamante ne dañu mën a def prestation. mais xam nga tey jii nii loolu moom ñu wax ko maire ak ñu war bañ ko wax maire kooku da ko war a xam kooku daf ko war a def parce que ñun ñëpp xam nañ culture li muy jëriñ ci dëkk mais tey boo waree def sa spectacle di dem di ko defee fii oto yi war a gaare yaa ngi dégg kon kooku des na quoi pour man te tey foofu nga koy defee nii dafa am ay risques yu bari yu ci nekk. waaw parce que boo ñëwee côté boo ñëwee ci tournalu kii bi terminus bi. day am oto yu jógee Couragement. di ñëw. am oto yu jógee côté Tivaouane Peulh di ñëw. mais foofu tey entourage boobu boo fa tegee ay 16. est-ce que yéen a ngi xalaat tey ji ñoo invité yi ngeen di invité foofu ci risque ngeen leen invité. voilà xam nga tey. waaw tey réew mi dafa toll foo xam ni. waaw. waaw lu ñu nekk def. waaw dafa toll fenn foo xam ni. waaw mooy tey man tey su ma waree seetaan benn spectacle. tey du man mag ji rek maa war a ñëw. waaw tey war naa ñëw ànd ak sama doom. waaw ànd ak sama famille. waaw ñëw toog seetaan. waaw à l'aise kenn du ma déranger. mais tey. ku dégg ni carrément parce que booy def sa annonce da nga naan. spectacle mu ngi amee terminus. terminus boo ko déggee tey da ngay xam ni carrément fi ñu ko war a defee. fii tey dafa am ay risques yi mooy lan. mooy ay oto dafay romb. waaw leneen ak leneen mën na fa xew. waaw tey bu ñu sañoon suñu coobare bopp. dañ ko fa def. non non. tey bu ñu sañoon dañuy def salle boo xam ne tey jii nii bu ñu ñëwee dañuy teg nit ñi ci conditions yi bien. bu ñu ñëwee ñuy seetaan xel mu dal yaa ngi dégg. ñu leen di jox li nga xam ne moom la ñu bëgg ñoom ñu koy consommer. yaa ngi dégg mais tey boo amul foo ko defee man fan nga koy defee. waaw kon daal su ma la déggee bu baax kon. yéen soxla ngeen salle boo xam ne fi ngeen di defee seeni prestation. bien sûr bu baax. waaw kon yow léegi autorités yi dégg nañ la. te Kër Massar la ñu dëkk. te yaakaar naa tey doomu Kër Massar mooy toog di wax ak autorités yi Kër Massar. ne artistes yi nee nañu. bëgg nañu salle boo xamante ne ni fa la ñuy defee seeni affaire kon ñoom dégg nañ la. te yaakaar naa lii buñ ko seetaanee ñoom dinañ leen jàppale dinañ leen taxaw te li ngeen bëgg dinañ ko def parce que culture dafa bokk ci liy dundalub dëkk. léegi li ñu cërale woon ci waxtu mi ngi jëm ci jeex yaakaar naa fukki minute moo desoon te fukki minute boo xoolee wàññeeku na ñu ne KM Show fii lay xewee ci KM Info wax dëgg yàlla mu doon émission boo xamante ne nii day door a door li naan mujjee juddu njëkk a baax fii lay xewee te nag dañuy invité ndaanaan bu ne fii ku ne dina fi jaar ku nekk li ñu war a waxtaan ak yow dinañ ko waxtaan li nga war a wax askan wi nga wax leen ko li la askan wi war a tontu di xaar ko kon fii lay xewee saa su nekk ci KM Show KM Info di wax ne waxtu waa ngi jëm si jeex tey am na benn kii bu ma la doon dégg nga di ko indi dégg nga gaam bu baax yow su tey ji bu ma jékki-jékki rek di la gunge accompagner ma ne njang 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 lay la laaw njang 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 pura njang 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 lay la laaw pura njang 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 Adi Khady Diop Ndiaye njang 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 Adi Khady Diop Ndiaye njang njang Ndey Diop Fary Diop Ndiaye njang njang lii xeeñ bu dul cuuraay gongola mais boobu fan ngeen ko inspiré woo
boobu yàgg na. waaw. dégg naa na gañe ngeen ci ay trophée yu ne. waaw. xam nga ñun jël nañ mbay ñun jël nañ sa coupe boo xam ni tey jii nii gars yi dañ ñoo ëffaloon ak suñu naataangoo yi nekkoon fii yëngaloon. non loolu déggoon naa ko. ñoo ko jël ñun ñii ñoo ko jël. yéen ñii waaw. waaw déedéet nag yéen mënoo leen dajale coupe yooyu yëpp di ko jël. ñoo ko jël di voyager partout. te yoroo leen xaalis. non ñu ngi sant yàlla. sa waay am na loo leeralul de. ñu ngi sant yàlla baax. non damaa bëgg nga wax ak askan wi ne leen. xaalis a ngi dugg. bu fekkee fii nga toonoo moo tax nga ragal a leeral xaalis baa ngi dugg. non xam nga yow loo bëgg. man la dama denc ay millions wala dañu denc ay milliards loolu nga bëgg. mais ñu ngi sant yàlla. waaw yéen a ngi sant yàlla. waaw bu baax. waaw kon ma bëgg say dernier kàddu lan ngay wax askan bi lan ngay wax aussi tamit autorité yi pour boo fi jógee ñu bàyyi xel ci li nga wax fii lay xewee ci KM Show KM Info émission bu bees tàq daleen ko tous les samedis à partir de 22h ba 22h45 léegi lan ngay tàggatoo. Mbaye jërëjëf. kontaan naa trop wax dëgg fa neex yàlla. te wax dëgg fa neex yàlla xam nga tey jii nii dañ toll ci benn réew boo xam ne tey boo amee ku la woo jëlal la tuuti antenne ni la waxal li nga xam ne moom nga bëgg pour rien que pour nit ñi xam li nga xam ne moom ngeen bëgg kon kooku mënoo ko sant kooku da nga koy bàyyi yàlla rek du dëgg kon ñuy bëgg ci ñëpp di kontaan vraiment. wax dëgg fa neex yàlla tey opportunité bi ñu may vraiment kontaan nañ ci di gërëm waa Naataange bu baax a baax mooy compagnie ba di gërëm Pape Matar ku ci mel ni Pape Matar suñu secrétaire général en même temps suñu metteur en scène waaw di gërëm Mbaye Dia yow da lay gërëm bu baax parce que amuñu sa fay parce que li wax ji li bëri yëpp lu ñu doon tey yow la waaw lu ñu doon tey yow la vraiment di kontaan sama famille waaw di ñaanal sama papa ak sama yaay di leen wax yàlla na yàlla yërëm te xare leen àjjana di gërëm nag sama soxna dalinkóor gi fay piram benn waa gaan dugg waa gaan da nga koy tagg. waaw waaye bañ boo ñibbee mu laaj la boo nekkoon. non si. xoola kooku bu ñëpp bañee moo bëgg ndeysaan. waaw damay dem guddee mu xaar ma ca kër ga. waaw du dëgg. waaw kon kooku boo amee tey jii nii benn espace. tey da nga koy man lii lay am. ndeysaan dëgg la. maa ngi koy gërëm di ko sant. ndeysaan dégg na la. ay naan bul teel a gërëm ak yooyu noonu. maa ngi koy sant di ko gërëm di wax Mbaye kontaan naa encore une fois. merci beaucoup jërëjëf. waaw kon ñoo ko gisandoo. ñoo ko déggandoo émission KM Show fii lay xewee ci KM Info. waaw li naan peccum liir bu neexee yaa jaay jàpp ca mbagg ya. waaye tey émission bi tey bu ñu demee ba di ko def yow jabar nga gërëm mais damay gërëm DG de barke Rasulaay ba ma ñëpp sànnee moo ma for billaahi moo ma for ne ma sawaay ma ne ko mu ne ma kaay di def émission fii ci KM Info kenn ëppalewu la ci bëgg naa nga ñëw wane sa bopp tey bu ma ñëwoon tey personnel bi ma fi fekk gars yi di ma siis mbaa ñu di ma xeelu mbaa bu ma dugg see ñëpp di ma ree kon yaakaar naa duma fi sawar a ñëw kon bu ma gërëmee DG mënuma bàyyi personnel bi ñoom ñëpp sant naa leen gërëm naa leen di wax ne li ñu séentu tamit ci KM Info yàlla na ko yàlla indi may wax ne gars yi sponsor yi nañu ñëw parce que nit ki bu amee bu liggéeyi jee ñëw amul fépp fenn fu mu ko investir fu dul fii ci dëkkam ma ne waa dëkk ba nag bay sa weewu tànk bala ñoo jàppale kenn war nañoo jàppale KM Info gii waaw non Moussa Camara man woo naa ko woowaat naa ko te chaque émission dama koy woo Moussa am nga ko mën nga ko te war nga ko fee war a mën a def nag parce que diggante Kër Massar ak Boune benn la te Moussa nag duma ko taay di wax mooy l'homme social Moussa man woowaat naa la te bëgg naa na balaa ñoo defaat émission samedi bii di ñëw na fi ay Jakarta gaare def fi descente bu baax te man xam naa ne foo def descente def foofu dóom parce que moom ba mu demee di wuti maire bu ko neexoon ñàkk ne noo bàyyi naa mais moom kese laa fi gis koo xam ne uti na amul mais la mu doon def da koo yokk double que muy deux ke rawatina nag asom Aminata Diatta jigéen ju mën góor kooku nee naa la du ma tudd kenn ba ko
kooku ba nu Kër Massar ne déet moom moo ne yéen waa naataange kaay leen kooku li mu ñu jox ci doomu xaalis kenn xamul nu mu toll yàlla na ko yàlla lafal cat woo naa ko ci émission bi moom it na ñëw asom Aminata Diatta ñëwal ci émission bi yaa ngi may dégg teraanga ji ngay def ñëwal def ko fii ci KM Info di woowaat Aldo Diop jaraafu Kër Massar ñëwal def ci KM Info parce que fii la ñu ama nit ku ne bu yeboo nit ñëpp ne ma damay sàmbay mbayaan bu yeboo nit ñëpp ne ma lii laay def dama la ne émission bii may def bëgg naa mu ñoŋo ba KM Info gis ci boppam fii lay xewe fii lay amee chaque samedi à partir de 22h gërëm naa DG man da ngay gërëm sa jabar man DG rek laay gërëm parce que moo ma for ci mbedd mi ne ma kaay defal lu la neex su ma fa jógee ne daal di gërëm ñaari cerveau yi Aliou Mbo ak Samba Sène ak borom cayn bu neex bi waaw borom warga wi moom dala koy jox de waaw dala koy jox de caayne kon on se donne rendez-vous samedi ndeysaan fii lay xewee ci KM Info KM Show bye bye au revoir ba samedi insha allahu rabbi